bismillah. ci junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari test yi ñu def juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo ci positif. axraja maxraja. kon corona bi mu ngi ci réew mi ba léegi man de def woon naa ne jóge na bu yàgg sax. waaw oustaz Iran yow lan nga xam ci corona bi sax. ah man nga koy laaj. ah oustaz yow tamit doo bàyyi ñàkk kersa su ma laajul yow kañ laa koy laaj ndax damaa bëgg soxla woon ay explication yu leer. choses yoo xamante ni xam nga il se tourne dans mon tête. choses yooyu nag laa bëgg man mu leer sama bopp. ku ko moytuwul dalay toroxal. waaw kay nag oustaz kii kay toroxal nañu ba pare ndax ma fàttali la corona bi mooy ki tax ñu tëjoon fi suñ jumaay. ñu ne déetawaat. mu tëj lu fi école yi. ñu ne déetawaat. indi fi distanciation sociale di takkuloo nit ñi masque ci mbedd mi. nga defe ni fa lay yem. indi ñu fi couvre-feu bu ànd ak dóor yi métti sax. waaw nag corona bii moom tamit kon lan la ñu bëggal. moom ak yàlla. waaw aujourd'hui c'est le combien sax. 15 mois 95. ferme-moi. le 15 mois 95. waaye man xaaral moo jógee seen mu jom sama xaalis. 3 Expo. allo Joy Sène. allo. kooku. man la maas limitateur. sama xaalis laa soxla woon. léegi laa ko soxla. waaw kii sëñ bi nga baal ma nag xoolal géej laa nekk nii fi ma taxaw nii maa ngi nii géej. yow xaaral maa fokk juddoo reefaan yow. yow nan nga mën a nekkee géej te dégguma vague. déggoo vague yi. dégguma dara. ah am nga sens sa vague yi for na trop nag xanaa Océan Atlantique nga ne. waaw géej gee xaw a kii nii rek. suba laa la mooy suba nag ma indi sama xaalis. dëgg la. waaw doo leen ma tàcc sax léegi. boo yaa ngi exagéré de. kon bu ko defee président mën ngaa tëj. o fañ te wàcce ca.